أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki téléspectateurs yi ñu safoo seen lii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di leen ndokkeel ci weeru sell yi di seen Ramadan mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangu suñuy jaamu yàlla yal na yàlla nangu suñuy koor nangu suñuy nawaafil nangu suñuy mboolem ay ibaadaat. mbokk yi tey ñu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu wareefu koor tey ñuy waxtaane li nga xam ne mooy xasaa'isu Ramadan te mooy jàngooy koor yi nga xam ne moom la yàlla jàggleel weeru koor te lépp doon ay njëriñ ci jullit yi. mbokk yàlla subhanahu wa taala li mu jëkk a jàggleel koor mooy def li mu ko def farata mu nekk ruknun min arkaanil islam. kon koor farata la bokk ci ponk l'islam yi juróom ndax xam nga ne ponk l'islam juróom la gannaaw ba nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ne Muhammad yonent yàlla la ba ko ñaareel mooy nga taxawal julli ba ko ñetteel mooy nga woor weeru koor kon koor mooy ñetteelu ponk ba ko ñeenteel nag mooy nga joxe asaka ba ko juróomeel mooy nga aji màkk bu fekkee mën nga ko benn yoon. mbokk yi weeru koor woo yàlla farataal ko waaye ba mu koy farataal itam daf koo def tasriyan rabbaaniya yàlla ci boppam moo defal boppam déclaration daal di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. mbokk yàlla ci boppam moo defal boppam déclaration wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen farataal nañ ci yéen koor nga gis ne kon mbokk yi yeneen farata yi lu mel ni ki julli yàlla ba mu koy farataal dem yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko delloo ngir mu jot li ñu ko inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta dafa mel ni kon boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la def mu waajal jàkkaarloog moom daal di ko ne kat na nga leen wax ne julli def naa ko ci ñi nga xam ne ñuy julli ci mu nekk téere boo xam ne dañu wutal ay wax. mbokk yi yàlla bi muy farataal li nga xam ne nii mooy asaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax ne ko xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim inna salaataka kaanat sakanan lahum. da koy na nga jël ci seen alal ab sarax boo xamante ne nii da koy jël saraxe ko waaye sarax boobee nag da leen di laabal waaye da leen di sellal day laabal des ci alal bi waaye itam day rafetal seeni jikko. mbokk yi nga gis aji ba mu ci eggee daf ko wax ne ko wa assin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq. kon mbokk yi yëpp yàlla bi mu koy farataal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waxal ne ko waxal jullit yi ne leen nangam waaye amaat bi mu agsee ci koor nag jullit yi la jàkkaarloo defal boppam déclaration wax yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. mbokk yi nga gis foofu itam bala ngay sonn ci woor faw nga sonn ndax bokk nga ci daa'iratul iman wala déet ndax yàlla bu muy wax itam ñu gëm yàlla la waxal kon képp koo xam ne nii gëmoo bokkul ndax yaa ayyuha allazina amanu la jëfandikoo kon nag mbokk yi na nga xool sa bopp yow bokk ni ndax bokk nga ci daa'iratul iman wala déet. daa'iratul iman nag ngir nga bokk ci ala kulli xaal faw juróom-benn yi topp la juróom-benn yi nga xam ne mooy ponk gëm ci ñu tudd alxawaa'idul iman ba ci jëkk mooy al imaanu billaahi faw nga gëm yàlla gëm ko nag gëm koo xam ne wahdahu laa shariika lahu moom dong bañ ko bokkaale dara xam ne amul benn buur bu ñuy jaamu ngay jëriñ ñàkk jaamu ngay lor pour yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon loolu faw nga fas ko ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ loolu dugg ci daayiratul imaanu billaahi ba ca topp mooy wa malaa'ikati nga gëm malaaka yi xam ne yàlla am na ay mbindeef yoo xam ne ay malaaka la malaaka yooyu nag ay mbindeef la yoo xam ne yàlla moo leen bind ci leer du ñu lekk du ñu naan du ñu nelaw du ñu aajowoo lenn loo xam ne doomu aadama nga doon aajowoo te itam sañ ñoom mooy yàlla kon ñooñu faw nga gëm leen waaye wa kutub bi yi faw nga gëm yi nga xamante ni ñooy téere yi nga xam ne moom yàlla wàccee nañ ko gëm aw reer ba mu wàcce woon ci Seydina Muusa da nga koy gëm ba mu mën
Injiil ba mu wàcce woon ci Seydina Isa da koy gëm ba mu waaye Sabuur ba mu wàcce woon ci Seydina Daawuda da koy yëkkati ba mu mën kon foog nga gëm yàlla gëm malaaka yi waaye gëm téere yi war a suñu yi nga gëm yonent ñu ne nii fakkatu 24000 prophètes yëpp foog nga gëm leen doo ci am sañ-sañu weddi kenn boo ci weddee kenn rek su boobaa seen gëm yàlla day daal di mel ndax yeneen yëpp 124000 prophètes la waaye boo ñëwee nag ci ñëw ci alquran yàlla subhanahu wa taala indi leen 25 la boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñuy ulul azmi nag ñi nga xam ne ñoo gën a toog te yàlla tànnaat leen jiital leen ñooñu juróom la moom la doon wax ne wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Isa wa Musa wa Isa ibn Maryam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Nuuhin ak Ibrahima ak Musa ak Isa ñii ñooy ulul azmi kon ñoom ñëpp ngay ànd ñoo gëm waaye wal yawmil aaxir foog nga gëm bis bi nga xamante ne nii alaaxira dana am saa dana am yàlla dana jël siraat gàll ko ci kaw jéemanam nit dana ca jaar ak nit kon foog nga gëm loolu bu defee wala yow aaxir wala xadari nga gëm dogal yi nag xayri yi wa sabri dogal yëpp nga gëm leen bu neex na ak bu naqari waaye fekk yaa ngi toll ci bu neexee nga fëgg sa dën jàpp ne sa góorgóorlu bopp la bu naqaree nga joxoñ keneen jàpp ne soxorteem la su boobaa seen ngëm matagul te fekk seen ngëm matagul nag bokkagoo ci daayiratul iman su boobaa nag bokkagoo ci ñooñu yàlla doon yaa ayyuhal lazina aamanu kon la nit jullit bi jëkk a sonné nag bu gëm yàlla su defee bu gëmee nag ba pare bokk ci daayiratul iman su boobaa nag door a góorgóorlu nag ci koor door a ñëw nag door a jiw ñu nag kii nga xam ne moom la yàlla jagleel koor wax nañ ne li yàlla jagleel koor bokk na ci mu nekk rukn min arkaanil islaam waaye ba ca des mooy askan yi ko yàlla askanale boppam yàlla moo ne kullu amali ibnu aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi nee na bépp jëf boo xam ne doomu aadama mu ngi koy jëf doomu aadama moo ko moom mu lañ koy fay ba mu des koor yàlla ne koor man yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp kon koor yàlla moo ko askanale boppam moo ko moom moo koy fayal boppam na mu koy fayee nag loola moom rek ko xam teraanga yemu ngay fay itam loola moom rek ko xam kon loolu bokk na ci jàddooy koor waaye bokk na ci jàddooy koor itam koor ab pakk la ci sa diggante ak sawar asiyaam junnatun bi nee na koor pakk la boo xam ne day dox sa diggante ak sawar kon bu fekkente ne da ngaa bëgg bu ëllëgee nga am loo xam ne day dox sa diggante ak sawar bu weeru koor ñëwee nañ ko góorgóorlu bu fekkee da ngaa bëgg lu la wax bu ëllëg itam yow bu weeru koor ñëwee nañ ko góorgóorlu tey jàng alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-siyaamu wal qur'aan yasfa'aani lil abdi yawmal qiyaama nee na koor ak jàng alquran dañuy ràmm jàng yawmal qiyaama kon loolu bokk na ci jàggooy koor waaye bokk na ci jàggooy koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xaluufu fammi saa'im atyabu inda llaahi min riihil misk nee na xet yi génne ci gémmiñu ku woor ba ngoon jot ci woor ba ngoon jot xet yi génne ci gémmiñam li muy naqari ci yow mi muy jàkkaarloo yàlla nee na moo gën a neex yàlla ne xetu misk moo tax malaaka yi saa su nit ki wooree bay dog dañu koy jege waaye dañu koy gàttalu waaye dañu koy jege ngir xet boobu di génne ci gémmiñ bi na muy neex fi yàlla di xetu misk noonu lay neexee ci malaaka yi moo tax dañoo soob saa ki nga xam ne woor na ba ngoon di leen ba noppi soppatuñu mu fii socc ndax dañoo bëgg gémmiñ gi gën a xet boobu gën a nekk ci gémmiñ su ko defee malaaka yi moom jëriñoo ci loolu kon loolu ci jàggooy koor waaye boobu na ci jàggooy koor mbégte la nga ci am yow mi woor mbégte gi ko yàlla jagleel te di jaam bi di ko am ci biir woore ak mbégte li nga xamante ni jaam ba dana ko am bu daje ak boromam léegi wàlla sala wax ne ni saa yi farxataan farxatun indal fitri wa farxatun indal xayraat nee na kii woor day am ñaari mbégte benn mbégte bi buy wooree la koy am ndax nit ñi bu ñu wooree bay wooree bu ñu toogee ci seen jullikaay ba yàlla dafay wax malaaka ne ndax gis ngeen jaam yi toog ci seen jullikaay di julli ci seen bisu ayib bii malaaka yi dafa akay gis nañu ko mu ne leen ñoom ñooy ñi nga xam ne dañoo wooroon weeru koor comme ni ma ko diglee ba pare nag génn di feet ci seen jullikaay bii daal di wax malaaka yi ndax xam ngeen li ma leen fay malaaka yi ne ko suñu borom bi bind moo xam mu ne seede leen ni jéggal naa leen seen i bakkaar gërëm naa leen te itam danaa leen teral te itam dootuma leen teral te àjjana bu loolu danaa leen teral ba ñu ne rek bokk kon lii kii teraange kenn xamul lu ko
kon foofa la teraanga ji tàmbale bés bu ñu demee nag yow man xiyam yàlla daal di wax nag ne ana ñu doon woo ñu ne ñu ngi nii mu ne dugg leen fii ci bunt bii ñuy tudda Rayaan ñoom ñëpp ñu jaare ci bunt ba ñuy tudda Rayaan ak dugg àjjana foofee nag la leen di yàlla terale nag teraangaam yu wéy yooyu teraangaam yu kawe yooyu am ko yàlla defal kon mbokk yi yal na yàlla nangu suñuy koor nangu seeni koor yal na yàlla kàttan nu mën koo defee na mu ko diggee yal na yàlla fayee na mu ko diggee seen anam bi seen mbokk yi sax imam Faye yi xëy na muy Réew Maawa TV